Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag wax ji du bari nuyoo bi du bari ndax ku nekk gis na injustice bi nga xam ne nii teg nañ ko président Ousmane Sonko ba def nañ ko mandat de dépôt ndax démb kii di Maham Diallo kii di juge Maham Diallo def ko def mandat de dépôt ba président Ousmane Sonko fanaan na guddee bu njëkk prison ñu teg ci kii di Antoine Diome génnee benn communication ne parti bi nii di Pastef dañ koy dissoudre ne parti bi maanaam dañ koy tas. mu doon li nga xam ne nii nag ku yàgg suivre actualité Sénégal bettu la ndax ñi faree ci ku jege yàgg nañ def ay plateau naan parti bii nii dañ ko war a tas mais nag nañ leen dem seetaani ji déclaration yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko defoon na ko di ñu soññu di ñu wax ñu gën a jàpp ci projet bi ndax jamono ji ñu nekk nii di jamonoy xonkal bët du jamonoy jooy du jamonoy dara jamonoy résistance la te ñu ñëwaat. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. bu dee jàpp day am bu ñu ne procureur moo jàpp de Macky Sall mooy joxe ndigal ji moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk. kon bu jugoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko xam leen ni Macky Sall moo ko santaane waaye bu ko defoon tey bu dee 8 heures la ma jàppul 10 heures war na maa fekkaat sama kër ndax amul base pour jàpp ma amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan. kon bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon nañ ko defee ci juin bi ne askan wi yëpp jóg. te bii paa nag bu ñuy jóg waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk bii paa bu ñuy jóg dañu jeexal xeex bi benn yoon. parce que mënuñu 6 mois yu nekk 1 an bu nekk mu def li muy def ñu génn ñu faat ci nangami bakkan gaañ ci nangami bakkan ñu demaat toog déedéet bii paa day métti benn yoon rek loolu man maa ko wax. muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon. constitution ne peuple boobu am na droit résister résistance boobu laa leen di woo. ne nag sénégalais yi gannaaw yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp gannaaw yàlla parce que man yàlla rek laa gëm moom rek laa wéeru nit laa jaam laa matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun waaye yàlla rek laa gëm boolewu ma kook lenn dendelewu ma kook lenn lu am rek mooma lu am rek damay dellu ne ko sant naa la neex na naqari na ma ne Sénégal yi gannaaw yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw yéen mbir mi seen mbir la bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma xam ne loolu la yàlla dogal ma muñee ko sama borom waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee loolu mënul am parce que askan rek moo am solo ci réew askan rek moo am sañ-sañ moo yor souveraineté kuñ fi teg nga jaakaar ni am nga police am nga gendarmerie amoo dara loo am rek daf fekk askan wi nangu ko mais fu askan jóg taxaw ñëpp taxaw doon lii duñ ko nangu amul nguur gu ko mus a mën a dékku amul. nguur gu ëpp doole ci àdduna bis bu askanam yëpp jógee waxuma lenn lu ndaw ci askan wi de mais li ëpp ci askan bu jógee ne lii du fi amee loolu mënul am moo tax bi askan wi àndeeg man ci li ma wax gëm li ma leen wax bi ñu jógee gis ngeen fu mujje mooy ñi doon pexe ba jàppuñu yóbbuñu bàyyiwaat nañ ñu andi ñu ba suñu kër loolu mooy wane doole askan. sama gars yi dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko te mu dëggalaat ko ci post bi nga xam ne nii def na ko démb ci page Facebook am ne bu nekkee ñun askanu Sénégal dañuy toog di seetaan injustice bi nga xam ne nii moom la ko nguur gi di teg mu gëmee ko yàlla xam ne ne yàlla nattu bii nii moom daf ko teg mu nangu ko mais bu nekkee askanu Sénégal dañoo taxaw ne lii nii ñuy teg président Ousmane Sonko dafa doy 3 ans ngi nii ñu koy teg ay métit 3 ans yi nii ñu ngi koy teg ay injustice dafay jeex mu xam ne askanu Sénégal def na li ko war
mais nag damay laaj askan bi est-ce que dañuy toog di seetaan fi nga xam ne nii jaarale nañ fa Thomas Sankara fi nga xam ne nii jaarale nañ fa Mamadou Dia Senghor jaarale na fa Mamadou Dia jaxase kook ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon suñu guide religion yi tëj ko prison ba mu ko génnee dafa màgget amatul benn nombay tànk bi nga xam ne nii mën na ko yóotu ci Sénégal dañuy toog di seetaan ñu jaarale fa président Ousmane Sonko ndax nag lu ëpp tuur président Ousmane Sonko dafa sacrifier life am ngir lan ngir Sénégal ngir lan pour mën a andi changement Sénégal nit ki nga xam ne nii nekk na 15 ans impôt et domaine amul dara li nga xam ne nii mën nañ la ko toppee du benn dërëm bu gën a ndaw bi nga xam ne nii luubal nga ko ndax ku nekk xam na ne xaalis bi lu ci ëpp foofu lay jaar muy impôt et domaine yow nga génn set wecc weex tàll ne perkaal tey jii nii ñu la doon toppee li nga xam ne nii mooy viol ñu dem ba mu yàgg amuñu dara li nga xam ne nii mën nañ la ko toppee ñu naan corruption à la jeunesse kon bu ñu demee ba lay jiiñ naan da ngay sàcc ab téléphone c'est ridicule ñun dañoo nekk di suufeel suñu bopp lii nii dafa ñaaw lii nii président Ousmane Sonko waru fa sax yendu waxantuma laa ba fay fanaan dafa jot nag Sénégal jël seen destin en main dafa jot nag Sénégal ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax bu nekkee changement bi ñuy woote dëgg la ci ñun dafa jot nag ñu xam ne changement bi mooy président Ousmane Sonko jàmmi président Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal te bokk na ci li nga xam ne nii ñu ngi koy toppee président Ousmane Sonko nee nañ dafay woote trouble à l'ordre public dama leen di tegal benn vidéo bi nga xam ne nii kii di Ahmed Suzanne Camara ak ñeneen ñi nga xam ne nii ci nguur gi lañ faree kàddu yi nga xam ne nii doon nañ ko yëkkati dem bay wax ne président Ousmane Sonko dañ ko war a rey loolu moo leen di wane ne kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am ci réew bi seetaan leen vidéo bi te ñu ñëwaat. fitnaal nit ñi waaw kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex Ousmane Sonko ku ñu war a rey la. j'ai écrit Sonko est un monstre il faut le tuer balaa ay Suzanne Camara di ko wax fii maa ko jëkk a bind te mu ngi si net bi xam nga Ahmed Suzanne Camara barki démb la ko wax mais dama ne demal xool net bi maa bind Sonko est un monstre il faut le tuer et puis loolu dama koy réitérer. te chef d'état dafa war di rey di tëj de ah oui dafa war di rey di tëj. ne ay buum ñu teg ay buum ak i ceen ku dof doful dañ lay yeew ba nga ngóot sànni ci biir géej jën ñi lekk la te ne dara bal du takk dara du xew. Alors aussi, nous vous battrons en 2004 et nous passerons devant vos cadavres si vous le voulez parce que nous ne reculerons pas. Merci beaucoup. am na ñoo xam ne rey leen moo gën baleen billaahi rey leen moo gën maa la ko wax de maa la ko wax benn sénégalais mu dee ñëpp am jàmm lu muy wàññi. Nous sommes le parti politique et je peux dire modestement que je suis le leader politique le plus diabolisé du Sénégal. bu doon làmmeñ dong mooy ree tey jii duma taxaw seen kanam lu ne dégg nañ ko lu ne su ma naroon def fii liste bi lu ne dégg nañ ko. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo gis ngeen ñii nii kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nañ ko président Ousmane Sonko yëkkatiwul sax lu jege lii te ñoom ñu ngi dox seen soxla ba léegi tey président Ousmane Sonko mu ngi nekk kaso ñu xañ ko lii nga xam ne nii mooy liberté am gannaaw 55 jours yi nga xam ne nii barricadé nañ buntu këram mënul doxi ji ay soxla mënul defi ji benn activité am bu leen fàtte ne président Ousmane Sonko maire de Ziguinchor la dafa am li nga xam ne nii moom la ko askanu Sénégal fal di am li nga xam ne nii moom la ñuy xaar ci moom mu war ko def ca Ziguinchor tey jii nii mu ngi nii ay droit am yëpp xañ nañ ko te ñii nii nga xam ne nii yëkkati woon nañ kàddu yu mel ni ñu ngi dox seeni soxla ñu ngi nekk ak seen njaboot ñu ngi dem fu leen neex ñu ngi voyage yi te dara fekkul leen fii lii nag dafay wane ne bu baax a baax lii mooy Sénégal bi nga xam ne nii boo àndee nguur gi loo wax dañ lay bàyyi boo àndata nguur gi kàddu yooyu yëkkati dara du la ci fekk nañ ko wax te dee nag gi nga dëgg bu jotee dañuy wax dëgg mais bañ a doon ay naafeq Sénégal waruñu doon ay naafeq bu ñu gisee dëgg dañuy wax ne lii dëgg la président Ousmane Sonko nag comme nu ma ko waxee woon rek mooy suñu plan A mooy suñu plan B mooy suñu plan C wax ji nag du bari sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.